xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي yaa ngi sant yàlla di leen jërëm di ñaanal seen taxaw ci borom yokk ñu di yàggal ko lool di nga ñaanal ci lool ci xalifa général yi Sénégal yëpp suñu borom may leen ak wér dinaa ko leen gane rek ñu ngi tàmbalee suñu ñëw ci délégation bi nga xamante ni mooy délégation Bassirou Touba ak Mbacké waaye ñu jiital tête de liste donc dafa am ñu seen chef ak mbooleem ñu invité ci liste bi waaye di gërëm sama collègue maire maire de Sadio ñu ngi toog nii waaye di jël bi di ko teg ci loxo Serigne Cheikh Mbacké mu ngi seen baay ba di ñëw muy ngeen ko di ko baax di suñu yoonu waaye di suñu bopp waaye di nuyu mbooleem suñu mbokk yi nga xam ne ñu am ci délégation bi bàyyi ko ci Darou Salaam bu waaye bàyyi ko ci délégation bi ñu ngi ci Serigne Asda mi nga xam ne sama doomu baay la ñu dëkk Touba ñu ngi ci délégation bi ak mbooleem suñu mbokk yi bari na juróom loolu daal it ñu ngi population bi noonu waaye di jël bi di ko teg ci les coordonnateurs Cheikh Sall wax dëgg yàlla di waaj jàmbaar di waaj xamante ni ñàkk caaxaan la kon mën nañu doon ku bëgg li mu doon la parce que mën nañu mën nañu moom ñoo bokkoon nekk ci parti pouvoir bi Macky Sall waaye bi Ousmane Sonko créé parti la ne moom day dem gis na boppam ci discours Ousmane Sonko loolu moo koy Ousmane Sonko depuis 2016 bu ñu demee waaye depuis 2016 la bàyyi woon parti pouvoir bi Macky Sall dem ci côté kon kooku moom vraiment ci militant authentique la bokk kon ñu ngi koy gërëm waaye di ci nuyu monsieur Sow Faye moom itam bokk ci coalition président Diomaye mooy di sañ jigéen taxawaayam macha allah ñu ngi def liggéey bu rafet waaye ñu ngi professeur Abdou Diouf mooy nekk responsable bu jàmbaare doon yàgg si parti bi après législative moom ci parti passé waaye ñu gis nañu ñu liggéey bu rafet waaye dañuy population bi ñu yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw man nag li may wax ci parti passé man li ma gën a ñaax ci parti passé man li ma gën a marqué parce que man même bi may nekk waar ndax am na ay personnes yoo xam ne dama leen doon siiwal muy les doomu daara ndax man doomu daara la dama jël fier man moom jàng laa xam ak bay ak bañ tool man dafa dama doon siiwal amul benn doom moo xalaat wala ñu invité ma télé dama ko doon siiwal baax a baax di ko naw baax di kontaan ci moom même am na koy wax dama fàtte bu ma si mënul ak sax yaakaar naa moo jëm moom it ku ma noonu dama koy siiwal vraiment ñoom ñëpp dama leen doon siiwal baax a baax xamante nag seen sax coro ndax seen sax coro dafay liggéey bu rëy ci doomu daara ndax dañoo seetlu ne nit ki jamonoy sama ak fii ba fi ñu ñëw Ousmane Sonko moo fi andi lu kenn musul andi mooy dooleel doomu daara xam-xam ne doomu daara yi mënuñoo Sénégal mënut a développé ci doomu daara boobu parce que dama fay ko ñu jàngkat tubaab yi moom li ñu foog mooy ñun doomu daara yi ñun buñ dogu ci fa mu yeggoon rek xamuñu dara man moo tax lépp ak pour ma doon diplôme boo ma la yor rek boo ñëwee si man li ma lay njëkk a wax mooy dama lay xool boo andi rek ma fekk ko ni maam boo ñëwee jàpp na laxal moom jàpp ko mu dara dama lay fekk si juróom waaye bu jëfantee danaa denc li ma yor fekk la sa xam-xam bu wóor loolu man nañ ne man maa ngi sama ñetteelu mandat kon loolu doy na firnde moo tax man li may wax mooy sama politique man sama première partenaire mooy population bi man dama ne ñoom laa gëm ñoom laa faale ñoom laa gëm xëy lépp lu ñu wax wala wax lu ñu yóbbu tey bu ñu taawoon ne lu koy wax day bëgg ma jiw sone yàlla seere na ko dama jël sax dama jiw sama politique parce que man laa ko bu loolu daanee ñu wax li am solo mooy depuis semaine ba tey yéen ñi fi nekk yéen waa Mourad mën ngeen a seetlu moo leen nit yi fi jaar législative bu ñëwee parce que législative dama bëgg leen bàyyi xel lu am solo parce que ñu tànn nga juróomi nit ay junni nit ñu représenté dem assemblée ba leen a kaasal loolu li waa Pastef def loolu la ñu war a def maanaam Pastef seen ñëw fii ñu war a ñëwuñu pour rassemblement maanaam soxla ñu rassemblement bu fekkoon ne dañoo soxla rassemblement kon dañuy yónnee joxe xaalis wut ay kaar ñu ñëw ñëwaan jafe nit ñi ñëw ñëwaan day yibbi mais ñoom dañoo tàmm wàcc ci terrain bi dem fekk population bi fa ñu dëkk déglu leen jox leen nopp ñu wax seen jafe-jafe
nga xam ne ñoom bu ñu àggee assemblée lan ñu wax dañ koy xam bu baax a baax xam fi ñu teg seen tànk boo leen jumaan ñoom ñëpp nañ ma la wax ne jumaan def nañ ci sàngam gis nañ la fa nekk ndax mënoo gisal seen bopp gis nañ ko kon dañ ci déglu sax man gis nañ tournée bu mu gerte waaye dañoo nekk ci jamonoy tool te sonn bi dafa nekk sonn baykat moo tax mbooloo yu bëri noonu ak ni nga ko waxee rek ndax yooyu ñu joxe information bi yéen ñun soxla wuñu rassemblement moo tax ñu sempal ko nii kon loolu dañ koy seetaan ni ci Pastef lu njëkk nga xam ne li ko waral mooy doomu daara bi nekk tête de liste bi loolu moo ko waral kon foofu rek laa daanee di nuyu ñëpp sant ñëpp am ñaari point yoo xam ni dama koy wax waaw lii laa mujj naa ñëw point bu njëkk bi mooy sëlëf bi pour ma expliquer leen pour mu gën a yomb ci yéen maanaam damay wéy suñu bëgg-bëgg ma foofu laay expliquer ku ne xam ne ne sëlëf moom il faut rek ñu dem ñu leen ci élection yi bu ñu taxawee fi ñu toll ci élection yi laa gis maanaam bu ñu ko misaalee ci sport am ngeen tournoi ni muy demee premier tour day am jàll deuxième tour ñëw ba final léegi nag final ko ñu teel ko maanaam final bi day ko tàmbali ci jeexagul li tax jeexagul mooy dañoo dem première final bi parce que dañoo am 1-0 dem toog di noppal mooy élection présidentielle jàppale ni ci final yi nekk dañoo noppal lool léegi nag pour àggal match bi il faut nag ñu takk bu baax a baax di ko seex waxee bu ñu amee un seul ñu fa am 5 foofu kon pour mu gën leen nag mu dugg seen bopp yi foofu lañ toll parce que bu ñu xoolee ba ñàkk deuxième mi-temps bi amatul sens su ñu liggéey lépp lañ koy fekk kon nañ concentré ci deuxième mi-temps bi pour mën a am majorité Assemblée nationale beneen bi mooy SDE maanaam bii dafa am man lu wëcc seetlu bu doog a daal dama ko mën a génn seetlu bi wala déet am na kenn laaj boo xam ne dafa mel ni xaw na sàcc climat bi xaw ko ñu loolu loolu président Amadou Ba boo leen gisee père bi rek lañ ñëw père bi parce que moom buñ la def parce que def père ak photo yi waaye dañu am jigéen ñoo xam ne ak ñu bari xamewuñ loolu bu gisee couleur bi rek dañuy yàkkam waaye yéen jeunesse bi laa wax yéen jeunesse da ngeen fexe am espèce mairie ngeen dugg ci terrain bi yëpp phase bi ñaari yeeg kii leeral leen jël seen baaraam teg ko ci terrain bi ñu bàyyi ko xel ba ci àggee loolu am am solo wax laa ñu di leen ziar ku nekk turam ak santam di commencé ci sama xarit bi daaneele rek mooy di sant bi ñu àndal ñëpp ñoo xam ne bu dee bëccëg suba ngoon ñu ngi sonn ci fànn yëpp ñu jëmmal li nga xam ne gëm-gëm bu bokk la di santaat waa UPS bi ñu koy waxee damay faral di toog ñaan leen élection yi présidentielle ak li ñu métti lépp ci koor gi waa UPS force spéciale ñu ci amoon njëriñ leen lool te loolu yëpp di koy waral mooy gëm-gëm koor gi ni métteem nag li ñu ci def ku amul gëm-gëm doo ko def donc di leen sant bu baax a baax a baax monsieur le maire ni ko sama nijaay yi ak jaxate saal yi dañ lay sant bu baax a baax ndax da ngaa wax sa waa dëkk tàcc la am ko dama léegi li tax ñu tàcc la da ngaa nangoo sonn ci nit moo tax tamit ma lay wax ne ñëw nga fi nga war a ñëw yaa ngi dooleel ñu nga war a dooleel ndax sonn ci nit mooy Pastef sonn ci nit mooy projet bi nga xam ne le président de la République ak le premier ministre moom lañ porté lu tax ñu wax loolu ndax agenda bi ñu présenté muy Sénégal 2050 ci 25 ans yi pàcc bi nga xam ne moo ëpp solo ci agenda bi mooy sonn ci nit mooy capital humain loolu mooy lan fexe ba nit ki mën a am faju bu baax yomb te jege loolu mooy lan nit ki mën a am njàng bu baax moo xam ne daa am mucc ndax du am njàng rek ñu dajale ci waaye njàng moo xam ne daa méngoo ak aada réew ba méngoo ak fa réew ma bëgg a dem mu nekk njàng moo xam ne képp ci tegu dafay bokk ci jéego yoo xam ne moom la ñu war a teg ñu tabax réew ma moo tax ma ne sonn ci nit mooy projet Pastef mooy capital humain ci loolu nga ñëw di dellu nag di wax ak waa Ndioumane élection bii ñuy dem am na solo léegi monsieur le maire dafa ñëw ci football mais dañoo dugal premier mi-temps wala dem deuxième mi-temps ah tënk bu am solo waaye li wér rek mooy ne suñu yaakaar duñ kaa jëmmal ko ci président de la République Diomaye Faye bi fal waaye assemblée bi ñu war a fal nag ñun digganteeg ñun ñu ànd gën ko war kaa doxal tey assemblée bu baax a baax mooy tax ñu doxal ko ñu ngi nag ñu faral di wax majorité écrasante man dama naan une majorité confortable ndax la tax ñu koy laaj du pour Sénégalais yi mais pour liggéeyal Sénégalais yi la bu ñu bëggee le 17 novembre Sénégalais yi voté ñu bu baax a baax lañ ci bëgg mooy ñu suñu député faloo li nga xam ne moom la ñu war a liggéey ci assemblée war see jàpp ñu def ko bu baax a baax soxna Sane Ndour mu ngi woon assemblée
suñu Cheikh Thioro Mbacké mu ngi woon assemblée waaye saa suñu taali tey gis leen plénière suñu xel day dal ndax saa suñu yëkkatee seen kàddu ñu ngi wax ci jafe-jafe département Mbacké saa suñu yëkkatee seen kàddu ñu ngi wax ci jafe-jafe Sénégal depuis yi ñu tàbb nag ci liste Pastef yóbbuwul leen lépp assemblée ngir ñu nekk di tàccu rek naka soxna Fatou Mbacké suñu Cheikh Thioro nekk woon loolu lañ bëgg ñu dinañu nekk xam nañu ñu maan am na ay jafe-jafe xam nañu Sadio am na ay jafe-jafe xam nañu Dóomi am na jafe-jafe waaye bu baax lu ñu àndal bu ñu liggéey daa war suñu dëkk liggéey saa suñu tool dinañ gàjj si li ñu war a def lu ñu def ñu saytu ko waaye tamit bu soxlaa ñu dooleel leen ngir liggéey leen ñu doon leen bu baax a baax a baax donc ci loolu lañ leen ñëw vote bu am solo la vote bu am njëriñ la te ku nekk ci yéen vote li yéen mooy le 17 non seulement mu voté ji waaye waa këram nag dëkk moom fexe bañ voté ji ndax une victoire massive mooy tax ñu am lu ñu bëgg 5 députés département Mbacké rek ñun ñëpp xam ngeen ko suñu xel dala ci bu baax a baax waaye ñun li ñu bëgg mooy le 17 bu guddee ba ñëpp voté département Mbacké bi nga xam ne moo ëpp nit ci Sénégal la ñu natt te lañ bokk bëgg ko bu nekk lépp ci réew mi loolu nag Pastef la laajte te xam naa ne ñu ngi ci yéen suñu xel dal la ci di leen ci sonn di am yaakaar monsieur le maire ñi nga xam ne ñoom la sa waa dëkk tàccu ànd ak yow nga ànd dooleel ñi fi nekk ñu ànd liggéeyandoo ànd campagnandoo ànd demandoo jour scrutin ndax le 17 kat daa nekk journée bu am solo li ñu def lii lépp am na solo waaye le 17 moo ëpp solo mooy bés ba ndax Sénégalais day xaw a tàmm di soofantal élection législative waaye contexte bi ñu nekk mën nañu wax ne président wax ba ëppal solo législative yi ndax lañ door ca présidentielle ba dañ war a egg ci législative yi donc lañ fexe ba ñëpp jóg voté ji département de Mbacké jóge nag 400 000 électeurs élection présidentielle yi jàll ñun 173 000 voix lañ ci am loolu lan lay wund mooy lu toll ne la ñu voté loon mën nañ ñoo voté laat te vote gi du jeex donc duñ sonn duñ tàyyi nañ fexe ba nit ñi génn voté ji ndax participation boobu mooy tax lu bëgg ñu mën kaa am di leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla ndam topp ci élection yi waaye lépp ci la mooy liñ bëgg yaakaar ko ci yaakaar boobu bañ a des te am nañ ci xel mu dal jërëjëf. waa Ndioumane ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy suñu bunt si dëkk bi kon monsieur le maire sëñ Fallou Dia ñoo ngi lay nuyu bu baax dina jox sa wàccuwaay di kontaan tey ci dalal bi nga xam ne dalal nañu ko fii ci commune Ndioumane ndax ñu ngi njëkkee duyool yi di gërëm sëñ Cheikh Mbacké sëñ Bara Doli ak sëñ Mouhamadan ci ngan gi nga xam ne dalal nañu ko ganale ko foofu ci duyool yi jaar nañ tamit Jégaan jaar Bustaan Jaw ñëw fii nga xam ne mooy Ndioumane muy commune bi mu mel ni fi ñu jaar yëpp nag benn doléance rek lañ fa dégg wala boog li ci ëpp solo daanaka fi ñu jaar ñoo ko bokkale muy wàllum courant wàllum yoon wàllum loo suqali jigéen bi ak lu suqali ñi nga xam ne ñooy jeunesse bi baykat yi nag ñu ngi sant ndax wax nañu ne li nga xam ne mooy jiw ak engrais ni ko daan séddalee bu njëkk ak bi yoon wute na ñu ngi ci sant bu baax loolu nag ñu dalal seen xel ne ab tàmbali la rek boo xam ne président de la république da ko def waaye fas yéene koo wéyal ndax lépp loo xam ne injustice la fu mën a jëm loolu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koy xeex ak ki nga xam ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yëpp kon Pastef ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp section communale bu Ndioumane fàttewuñu leen kontaan nañu ci nii nga xam ne noonu ngeen doxalee di gërëm suñu directeur de campagne te adjoint Chérif Diop nekk si le coordinateur communal électoral bu département bi Babacar Gueye organisation bi rafet na ñoo ngi leen ci félicité bu baax a baax a baax ñoo ngi fi teew nag ak lenn si candidat yi muy sama naataango sama collègue le maire de Sadio Diomaye Diaw da nga wax léegi ne futur député ñi ay député lañu ba pare ndax fi nga xam ne mooy département de Mbacké incha allah nawoon fa woon rek lay demewaat la ñuy waxee mooy taux de participation bi yokk ba nga xamante ne dañuy tibbal ñi nga xam ne ñoo nekk ci liste nationale kon ñu ngi fi teew maak mon collègue honorable Diomaye Diaw waaye nag dañ fi teewal nag la tête de liste le coordinateur si Cheikh Thioro Mbacké ngir xam ne fi ñu war a dem yëpp bari na mu teew foo xam ne tey ñun teewuñu fa waaye ñu teew fii
ñu ngi teewal ko fi foo mu ne ñu la fa nekkal fii tam moom lañ fi nekkal waaye nekkal fi tam le coordinateur de Mbacké muy honorable Ahmadou Lo waaye nekkal fi tam honorable Khady Sow ñoom ñëpp ñu ci lycée jotaay bi nag délégation bi yaatu na bu ñu limee mbokk seen Cheikh Thioro yi nga xam ne ñoo sant Mbacké buñ ci tuddee Alaaji Maam Cerno Mbacké limaal nañ kilifa yëpp Cheikh Abdoulaye Diakhaté buñ la limee lim fa jiir ngay limaal nañ Cheikh yëpp waaye nag le coordinateur JPS tam Madiaw Faye mi ngi fi kon waa JPS yëpp ñu ngi leen di delloowaat njukkal di rafetluwaat seen taxawaay di rafetlu taxawaayu jigéenu Pastef di rafetlu taxawaayu magi Pastef di rafetlu taxawaayu ñi ma waroon a jiite muy doomi daara waa Modap Alaaji Maam Cerno yaay fi waaye di rafetlu taxawaayu Pastef département bi yëpp journaliste yi ñoo ngi leen di gërëm bu baax ak waa communication yëpp communicateurs yi tam ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne rek lii moom la Pastef baaxoo bu ngeen seetloo le gouvernement de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ministre ak DG yi toujours dañuy dem au fond dem ci askan wi di leen xool xam nan la ñu toogee ndax xam nan la ñu war a développer réew mi kon ñun tam bu ñu tëddee ci liste ñu war a teewal ak askan ca pencum ndawi réew ma war nañu dem ci ruq yeeg ruqaat yi nga xam ne ñooñu lañ war a teewal foofu taataan li nga xam ne mooy seen doléance li nga xam ne moom lañu mooy seen mébét ñun buñ leen teewalee ca pencum ndawi réew ma xam nan leen di taxawee ak lan mooy manquement yi nga xam ne département bi am na ko fas yéene ko wax ne ñoo xam ne duñu bëgg ña fa nekkoon ndax noppi tëg lañ yoroon wala noppi maa tey ba luñ leen mës a wax daanu ci dafay mel ni lu segg waaye dara du ci yegg si yoon yi yàgg nañ ko wax fu ñu yàgg dégg xam ne daan nañ jàmbat yoon Touba Fall yoon yi nga xam ne moo jëm ba Kayre Mbay di yoon bu sensible na ay élèves di fa dem waaye yoon yi nga xam ne yàgg nañ ko jàmbat mu jóge Taïf jëm ba Sadio te monsieur le maire ngi ni toog dina fi ñëwee itam jàmbat nañu yoon boo xam ne waxuma ne njëriñu Njuumaan la mais njëriñu département bi yëpp la ndax buñ ne yoon wi jógee Mbacké jaar biir Njuumaan seen diggante di 22 kilomètres te bu jàllee ba Gossas 16 kilomètres day nekk raccourci boo xam ne ci fii dem Kaolack loolu defe naa dafa nekk loo xam ne département bi yëpp la jëriñ waaye la jëriñ kon lii moo tax ñoom personne yi am solo ndax dinañ la yëgal loo xamul woon dina gën a xam doléance yi nga xam ne moom nga war a porté waat au combat loolu nag bu li ñu ko mën a may mooy da ngeen def changement ñu defam ñu fi nekkoon 12 ans di leen dicté defuñ ci dara nekkoon fi 12 ans yoo xamante ne nii daanaka askan bi dafa meloon ni bopp rek Sénégal benn bopp la bu réeréer yaram bi sew loolu nag yéen yéen a ko corrigé seen bopp ba fal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye porté ko au premier tour yéen a ko defee nag jox ko nag leen ngay muy une majorité à l'Assemblée nationale une majorité écrasante DG waaw ndax majorité écrasante boobu daanaka dañuy buub lépp li tax ñu war a buub lépp mooy ñoo xamante ne député yoo xam ne askan bi askanu Sénégal 18 millions de Sénégalais 156 députés dama naan doon na loo xam ne dañu war a porter combat bu réeréer ndax 18 millions de Sénégalais 156 députés rek buñ leen di 165 autant pour moi 165 buñ leen fay teewal ñooñu war nañoo doon ñoo xam ne dañu am taxawaay boo xam ne seen bopp lañ fa nekkal waaye askan bi lañ fa nekkal ñu ne dañ fa nekkee législature bi passé dañu doon souligner li nga xam ne mooy manquement maanaam li askan wi amul li ma bëgg a wax nag mooy damay dalal seen xel ne nekkuñu fa ëllëg député yoo xam ne dañuy raay ndoddu ministre dafay ñëw naan leen yow dañ leen refasé ne yeggale la nga xam ne dañ ko tàmbali woon ak ñoom lu baax dinañ ne lii baax na lii la ci porté woon def ngeen ko baax na waaye nag lii manquement te moo ëpp ci réewum Sénégal danañ continuer di leen ko fàttali continuer di leen ci ñaax ba Sénégal li ñëpp bokk ñëpp jot ci incha allahu rabbi du ñu guddal nag guddee na waaye ñoom gërëm ñëpp di sant ñëpp leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi Mor kay tey micro wol Mor déglu asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw comme ni ñu ngi leen di nuyu góor jigéen mag ak ndaw di leen sant di leen gërëm ci mobilisation bii ngeen def nii bu loolu passé nag li waral suñu jeetaay bii tey dama nekk jeetaay ba nga xam ne wax dëgg neex yàlla liñ ci am yaakaar mooy li problème bi mooy dañoo war a dem élection législative te élection législative yi jàpp naa ne
nekk nag camp bu problème boo xam ne bu am important la te parce que bu fekkee ne am majorité Assemblée nationale ñoom Diomaye ñoom Pastef programme bi ñu bëgg a def bi du mën a sotti te xam ngeen ne Pastef ak Diomaye li leen tax a mooy ñëw defar Sénégal yéen béykat yi gis ngeen leen li nga ci gerte gi engrais am na engrais ñoom seen gerte am na léegi bu loolu passé nag maa ngi gërëm monsieur le maire bi Fallou Dia parce que moom dëgg na yàlla dañuy sant di ko gërëm ci taxawaayam xam nañ li mu def nii loolu rek la mën a def maam ñu ma sant tamit mooy waa Pastef authentique depuis 2018 ñoo ànd di liggéey waxuñu bàyyiwuñu xàddiwuñu kon yéen waa Pastef authentique maa ngi leen di sant di leen gërëm ma am lu ma bëgg a leeral tuuti nag nga Sëñ Fallu politique boolewul li ñu boole moo raw politique waa participer ma leen di fàttali ni Sëñ Fallu ñëwul pour jël place bi kenn Sëñ Fallu de li ñu def nii loolu la war a def ndax mooy maire te maire boo gis boo xalee xolam tey la ca nekk mooy lan lay def bu réaliser kon ñëw te mënul nekk maire mu ñëw di contre état léegi passé Amadou Lo ak député yi ñu investir fii yàlla dogal na am naa ñoom yaakaar ba nga xam ne moom su ma xam ci député bi ñenn li tax ñoom dañoo def ñu gis bu ngeen fa déggoo 2022 ci la ñu Amadou Lo andi bi machine buy wala ak machine buy wala moo su ko am fii ci commune yi man machine bu ñu sa nekk état moo ko sànni mais politicien boo xam ne da nga ko on conscient nga andi fii nga ñëw réalité bi toll noonu moo fi am ci histoire ñu man kon Amadou Lo bi nga fa ci histoire ñu man donc yéen waa Ndouane yëpp li ñu leen di ñaan mooy incha allah rek bu ñu demee voté élection yi ñëpp nañ voté massivement bi bala Pastef bu ko defee ñu am majorité écrasante léegi bulletin baa ngi nii comment dire bulletin bii la ñuy jël dugal ci enveloppe bi doo xole dugal ci biir incha allah rabi mbaj ji na meloon ci élection présidentielle bi li nga fi daaneel rek mooy ma ñëw tuuti ci ay jafe-jafe ñu man parce que Sénégal fépp am ay jafe-jafe première jafe-jafe yi nag man def naa ne développement ñu wàll li koy poussé mooy ñett ba ñeenti yi la yéen ñi jógee Mbacke jaar tey ba jege ñëw Ndouane nañ ko fexe yóbbu ko mu jàll ba sax ngeen defal ko ko doon bu loolu passé ñu ngeen fexe ñoom oto ndox ba nga xamante ne dañuy béy noor di béy nawet oto boobu ñu wax xaw ma ndax dana egg fii wala du egg suuf bi suñu forage bii defal leen ñu ko ndox mu nekk ngeen defal ñu ko portage salaire ñu béy noor di béy nawet loolu amee ñu am yoon njàng tamit sooxe na lii bi sooxe bari na léegi pour gàttal rek problème mu nekk jumaat yëpp dañ ko lissé jox ko honorable député yi ñu nekk yi ñu xam ne bu ñu demee assemblée ñu fële dellu yéen bari na xëy na bu ñu doon ci yéen leen te dama am ci ak seen balaa sëy dañ ko yàlla ba ci ñu koy ñu waxtaan ak moom li waral loolu seen bukkaate dañu am moom confiance mais xam nañ ne comme ñu jëm dam jànkoonte lu métti na xalam dem ci lañ wax ginnaaw ñu nag ñoo yor yàlla yaakaar ñu seen ginnaaw problème mu ñëwaat ci ngeen ko doy incha allah rabbi gën naa dañ leen ko puye leen ndax nag wax dëgg yàlla da ngeen ñëw def ñu gis ngeen am nañ ngeen yaakaar noonu dañ leen di ñaanal yàlla ñu leen asam ngeen seen mission dafa ngeen ni seen mission président ñoo ko ñoo kenn ci biir investir ci liste départementale bi ñëw na ci maye bi mooy le maire de Sadio Diomaye Diaye ñu bëgg ñu tàcc ko bu baax a baax a baax a baax a baax ginnaaw chef fii nag ku fi ñëw ci kër da ngay jaar ci buntu bi kon boog ki nga xamante ne mooy le maire de Ndouane muy Serigne Fallou Dia moom la ñu monsieur le maire premier ministre bi Abdoulaye Wade bismillah
encore une fois ñëw fekk ci coalition Pastef élection législative le 17 novembre incha allah ñu jox kaddu gi Abdou Diakhaté mu am message bu ñu jàllale après ñu jox directeur général bu ONFP muy Mouhamadou Lamine Bara Lo dina wax ko sama délégation bi ginnaaw moom danañ jox le maire de Sadio ñu investir ko moom tamit ci liste bi mooy le maire Diomaye Diaw ñu ko seene jox l'honorable député Fatou Mbodj ñu tëjee fii ñu ñaan delluwaat fële ca Mbacké bu suba jàmm incha allah. waa dëkk bi dalee nañu ko moom nag par message bi may def ay remerciement yu gàtt rek ma ngi commencé ci délégation bu am solo bi ñu àndal Cheikh Serigne Assane Mbacké moom ci délégation bi Baye Djili Gueye jiite massification Pastef Touba bokk bureau exécutif ñu ngi ci délégation bi Serigne Cheikh Mbacké ñu ngi ci délégation bi Serigne Mourtada Mbacké moom Serigne Saliou moom Serigne Massamba ñu ngi ci délégation bi Serigne Mame Thierno Mbacké jiite Madat ñu ngi ci délégation bi Serigne Abdoulaye Diakhaté Touba Belel ñu ngi ci délégation bi ñooñu waa am nañu bëgg a wax waaye fàtte ñu aussi ñi nga xam ne ñoo accompagné seen Abdoulaye Diakhaté maa ngi leen nuyu bu baax si Diop maa ngi leen siyaare bu baax a baax yaa ngi siy seet amoon nañu noonu suñu gars yi xam ne ñu ngi siyaare bu baax ñu ngi fi nekk ñëpp rek Cheikh Baye Bass amoon nañu ci délégation bi ñëpp xam nañu ci def waaye mention spéciale commission électorale bi commission électorale bi su ma nuyoo nga xam ne Babacar Gueye ak Serif gis ngeen coono yi ñuy rek fajar lañ fay jóge Touba dem ci monde raw xam nga dem ñoo defar itinéraire bi ñoo may defar lépp kon Serif bi baax na pàcc nañ seen bopp waaye ma jox aussi maa ngi koy siyaar di siyaar baax seen say bi nga xam ne moo def organisation bi mooy jóg ñu nekk sama taw micro bi maa ngi koy siyaar bu baax aussi Cheikh Mbaye bi dama joxoon léegi rajo yi mu teew ko mais moom seen collègue Moussa Seck aussi maa ngi koy siyaar di siyaar bu baax baax amoon na ñi nga xam ne aussi dañu ci oto bi yor micro bi di wax c'est-à-dire dañu bëgg ñu xamante ñëpp gis seen bopp ci li ñu def la presse sécurité ñëpp alsaan ñëpp ñu leen siyaare dañu bëgg ñu nekk fii ñëpp ñu gis seen bopp ci li ñu def parce que li ñuy def ñun ñoo ko ànd ñun ñoo ko bokk moom dañoo ànd di campagne pour war a gagner ñun ñoo war a njëkk a nekk benn suñu biir ñun ñoo war a njëkk a yéene di jàmm suñu biir ñun ñoo war a njëkk mën a dara jàllale suñu biir ba li ñu bëgg ñu mën koo gagner mais ñu nekk fii ñëw dañuy campagne président Ousmane Sonko wala ñu campagne keneen mu nga ne ay tendance ak yeneen ñun ñun ay patriote lañ bokk ñu ak parti politique yi daaroon ci loolu nag bala may joxaat Cheikh loolu ci Cheikh Mbacké ñi nga xam ne tey kër yi wàllu ñoo dem Cheikh Mbacké wàllu boobu Cheikh Mbacké wàllu boobu jàmbaar na gis nañ ñu taxawoo tey mooy sama borom Mbacké mention spéciale si moom borom Mbacké aussi di nuyu bu baax suñu borom suñu borom bi suñu xel amoon xel di nuyu jigéen ñi àndal bu baax ay jigéen ñi doon doon loolu mooy ak bàyyi naa ko ak Cheikh Mbaye ak monsieur Mbaye monsieur Mbaye ñu ngi lay sant bu baax di nga jëlee kàddu xam nga ne sa commune soxla na mu bëgg a dem di nga xam ñëpp tàcc nañu ñun benn adversaire lañ amoon dañu dugg ci kër yi xam ne ñenn ñi sama waxtaan yi ñoom ñoo ñaar lañ àndal waaye lu ko waay mën a bañ ak lu waay ñàkk ànd ak ñoom ñàkk ànd ak ñoom xam nga ne am na électoral bu tëw ba xam moo ko moom moo ko lu bari suñu ñëwee rek ñu ci ñun boo dee seen électoral ak suñu électoral dafay dalal suñu xel dañoo wane ni gën a leen élection ba set na day def ba seen kontaan naa bu baax ci yow